waaw bismillaahi rahmaani rahiim barki sëñ Fallou waaw di wax sopp galas maa ngi lay wish happy birthday Baye Fall bi di la ñaanal gudd fan ak wér fekkee ak tal doole Alaaji Fallou Mbàkke sunu yaakaar tey ak ëllëg di la ñaanal na nga feeti koy at yu bëree bëri baax nga yaru nga am nga taalube bëgg nga Serigne Fallou kon nag yàlla nañ ko feete ay at yu bëree bëri ci doole Alaaji Fallou Ahmadu Bamba la ilaha illallah jëf la galas bayu mbenn rawe góor ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe Ahmadu Bamba la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la galas bayu mbenn rawe góor ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe Ahmadu Bamba la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la galas bayu mbenn rawe góor ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe amoo ma yem amoo ñu yem ki moo ñu ki yem munu yem jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe Baay Faal Cheikh Atexa Mbàkke borom leeri doy nga ñoo doy nga noo ay yow la Sidi Falilo dénk jaam ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe Cheikh Karim Mbàkke borom leeri doy nga ñoo doy nga noo ay yow la Sidi Falilo dénk jaam ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe Cheikh Atexa Mbàkke borom leeri doy nga ñoo doy nga noo ay yow la Sidi Falilo dénk jaam ñe la ilaha illallah jëf rek a wóor jëf la Sidi Falilo rawe góor ñe waaw mënta woon a ñàkk nag ñu barkeelu ci sëñ Fallou di la ñaanal na nga féete ko nag ay at yu bëree ci barki Alaaji Fallou ni ma koy waxee rek baax nga yaru nga am nga taalibe ci loolu lañ la xamee kon nag yàlla nañu borom bi gën a def ay dëgg-dëggi taalibe waaw ci barki Alaaji Fallou doole maam Cheikh Ibrahima Fall jaajëfati